gii di weeru Ramadan wi tàmbali ci guddi gii tey wax ne sant yàlla war nanu ci fekke gi ak tal gi te ñaan ko mu may nu ci tawfiq ci dundal ko ni ko bëggee ndax lu ko ñor la ba mu wax ne kullu amali ibni aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi jépp jëfi doomu aadama moo ko moom ba mu des woor moom maa ko moom te maa ci faye waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj na ne am na lu mën a tax woorkat bi bañ a dajeeg payug yàlla googu lim doon xiif ak lim doon nar lépp dem ci neen te loolu yomb lool ci jullit ñi ci ëpp dëkk ci koor ak lu dul koor te moo di waxi caaxaan ak jëf-jëfi caaxaan nee na man lam yada qawla zuuri wala amala bih fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu ni biir bi di woore cër yi ci des moo xam bët la wala tànk wala nopp wala làmmiñ wala leneen lu mën di doon ne lañ war a woore amsik an innawari lilxaraami walmashi walsami maa alkalaami wa kulli fikratin radiatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima فالصوم أن يصوم كل عضو عن كل ما يفضي فتى لسهوي ودog jege it bum yàkkamti di dog te leeru ko ne jant bi sona te bu soo itam mu jëfandiku lu yam ba du mel ne bàyyi na ci ñàkk a jot payu koor terew ko sax ci lekk ak naan ndax bàyyi na li baaxoo lekk ka naan ci guddeeg bëccëg du yàgg doon jéem koo def ci genn guddi moom xamut loolu woorkat yu bari nag dañuy jéem loolu te ku baax ki tere woon nañu loolu ba wax ne wala tukathiru suxuura walfutuur waqta siyaamikum fa tuhramu al ujur إذ كل من ملأ بطنه طعام وأكثر الشرب عليه والمنام فإنه مع البهيمة استوى وفاته خير كثير وتوى sëriñ baa ngi gërëm taalibe yi ci li weesu di leen soññit ci li ci kanam ci taral weer wi ci jaamu yàlla ci xiif ak mar ak julli ay rakka waaye ci jaamu yàlla yépp ci dimbule jaamu yi néew doole ak ci sàmmanteeg colin yim bëgg ku ne di solo noonu ak fu waay mën a ne ak di jëflante ci suñu biir ni mu gën a rafete te mu bëgge ko ni mi ngi ñaan yàlla may nu pas-pas bu wér ak wér gu mat ban mën a rafetal jëfu lim nu ci digal te man ko booleeg sori lim nu ci tere te jéem a sax ak jëfe ndigal bàyyi tere gannaaw koor gi loolu sax mooy tegtale ne sunu koor yàlla nangu na ko ci gàttal lii laa andi woon ci turam te naan yàlla guddal fanam te wéral ko ba mu eggale yéenéem ci diine jéeg ci réew mi te mu ànd koog kilifa yi yoon wi te yàlla na yàlla defal loolu yeneen kilifa yi diine yépp te jubale kilifa yi aaday réew mi ñépp lu ci dëng wala mu yées ci man la waaye moom lu jub lu mat la bëggoon ma wax ko man it moom laa yéene woon maa ngi ci jéggulu bu baax ak ci laneen lu mu mën di doon lu ma war a jéggulu lu ma yëg ak lu ma yëgul ak kii jéggale ku mën di doon qaduma al ahdu bil xata'i am xadas
moo xam njuumte li yàgg na wala yàggul niñ ko waxe i'tadir an il xata'i taala zamaanu am qasur njuumte moom jégalul rek moo gën a wóor moo xam yàgg na wala yàggul maa ngi jéggalit ñëpp yàlla na yàlla boole jéggal déwénati wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.